mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokk yi Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare mboolem fa suñ téléspectateur nekk ak suñu auditeur ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu Mbàkke te wér tey jii nag Jàngat TV ñëwoon fii ci Daaru Minam ci kër Serigne Bassirou gi waaye ci kër Serigne Touba ñu ànd ak délégation bu am solo ci njiital Serigne Moussa Diop Baye Makhtar PDC Jàngat TV ñu ànd ak Serigne Mamadou Diop ak soxna Ewa Diop ak soxna May teewal fi ñi nga xam ne ñooy liggéey ci mbooleem supportu Jàngat TV tey jii nag Jàngat TV siyaartoon Serigne bi ngir liggéey bi ñu liggéeyal Serigne Touba te am ci yéene bëgg ko yóbbu fu kawe ñu siyaartoon xalifa général kullu murit Serigne Moussa jóg ànd ak mbooloom nag day dem seeti ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba nekkal Serigne Bassirou ngir mu ñaan ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba Serigne Moussa Diop Jàngat TV nag ñëwoon tey fii ci Daaru Minam la 11 mai di altine ñu siyaar si Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général kullu murit nga ñëwoon jébbal si ko liggéey bi wan ko ne liggéey bi yaa ko moom ñaan ci soññuñu ci fexe fi yëpp yegg mu yegg fa yan kàddu ngay sànni ci siyaar bi ñu siyaar si woon ànd ak délégation bi siyaar sëñ Mountakha xalifa général kullu murit. jërëjëf sëñ Modou Guissé ñu wax rek alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla bu baax a baax ci teew gi nga xam tey ñëw nañ ko teew ko ci fi nga xam ne mooy kanam Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér tey nag Jàngat TV dafa defoon délégation ñëw siyaar si sëriñ bi siyaare ko wan ko ne Jàngat TV li tax ñu taxawal ko fas ci yéene liggéey Serigne Touba te xam nañu ne moom amul jenn yitte ju dul liggéey Serigne Touba rek mooy yitteem ñu fas yéene nag ànd ak moom ci liggéey boobu noonu di ko yëgal di ngir mu ñaanal ñu ci ñu ànd ak moom liggéey boobu tam yàgg lool ni ma la ko waxee woon rek Jàngat TV dafa taxaw ngir mbooleem bànqaas boo xam ne sëriñ bi samp na ko ci Touba ngir ñu am taxawaay ci liggéey Serigne Touba Jàngat TV dem ànd ak bànqaas yooyu ngir gunge leen ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey Serigne Touba ndax ku ne xam ne internet dafa doon loo xam jamono ji ndaw ñëpp daw nañu wuti ko te fa lañ mënees na faa defaroo mënees na faa yàqoo te bëri na ñoo xamante ni tey jii ñu ngi ci di ci wane ab safaan ba ñu ci bëri jàpp ne sax safaan boobu mooy dëgg Jàngat TV ne tey ñëw am taxawaayub fas yéene moom tamit dugg ci biir internet di ci def liggéey bu am solo fexe ba fépp lu baax nekk rek ñu dem génne ko wane ko ba nga xamante ni maanaam nit ñi danañ ci mën a jariñu askan wi jariñu ci ñun nag ni ma koy waxee ay wii taxuñoo jóg li ñu bëgg rek mooy wii lu mu néew rek mu doon loo xamante ni dana doon loo xam nit ñi danañ ko mën a jariñoo lu ñu wane mu doon loo xam exemple lay doon boo xamante ni ku ci roy rek jariñu loolu rek mooy li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg ñu sant yàlla bu baax nag ñu ñëw ginnaaw bi nga xam ne bi ñuy taxawal li ku ne xam na ne tey bu dee ci yoonu murid bi sëñ Moussa Mbacke naa yàlla na fi yàgg loolu te wér moo ci suñu buntu liggéey bi tam bi ñu koy taxawal dañoo dem waxtaan ci moom sàkku ci ndigal ba am ci ndigal ba keroog bi ñuy ubbi studio bi nga xam tey sëñ Moussa Bassirou lañ ko tuddee moom moo ñu jox ndigal yabal sëñ Abdoulaye Diakhoumpa mu ñëw ubbi ko waxtaane fa sëñ Moussa Bassirou waxtaan bu am solo ci waxtaan fa tamit ci ay ponk yu yaatu yu am solo ba loolu nag waaye nag comme sëñ Mountakha tey moom moo fi sëñ Touba nag yoon la ñu ñëw nag leeral ko liggéey bi ngir ànd ak moom liggéey bi xam naa ni ma ko bëgg a yaatale dëgg-dëgg mënu ma ko yaatale noonu sax waaye xam naa li ci des rek ñu bàyyi ko sëñ Mouhamadou Diop mu yeggale ko incha allah. waaw kay jërëjëf xam naa comme ni nga ko waxee rek kàddu yu gàtt rek sëñ Mamadou Diop ni ko sëñ Moussa Diop waxee rek ku ne xam ne léegi lañ génne ci xalifa général kullu murit yow tamit nga am taxawaay bi am solo ci jàngat bi waaye lii nga xam ne jéego la boo xam ne Jàngat TV def na ko ñëw seet si xalifa général kullu murit ngir liggéey bi mu liggéey sëñ Touba comme ni ko PDC waxee ñu ànd moom ci liggéey bi yan kàddu nga ci sànni ci yu gàtt. jërëjëf Serigne Modou Guissé ñu ngi lay jaajëfal baax yow tam sa taxawaay ci njàngat ak sa pas-pas ak yéene ju am solo ji nga xam ne yéene nga ko waaye di jaajëfal sëñ Moustapha ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi ni mu ko waxee nag ab murit moom lépp lu mën a doon su ca jubloo liggéeyal Serigne Touba rek mën na caa liggéeyal Serigne Touba kon lii moom sëñ Moustapha ak ñi mu àndal dañoo jàpp ne ab gopp la bu ñu war a bàyyele Serigne Touba ci waar wi donte tasum xabaar moom ku ne xam na ne gis nañ li ci xew kenn ku ne ak na ngay jëmee am na ci ñoo xam ne dañuy jëm ci politique kenn ku ne ak fa nga jëm waaye day mel ne sëñ Moustapha ak ñi mu àndal moom feeñal liggéeyub Serigne Touba moo leen ñor te loolu rek mooy li nga xam ne moo ñor Cheikh Mouhamadou Mountakha kon nag yàlla na ko sëñ borom defal lu kawe njort ci liggéey bi bañ am ko ni ñu ko bëggee ci barke Serigne bi waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ndax ni ma ko waxee rek tasam xabaar dafa bari jamono jii mbirum internet doy waar lool
te suñ borom dañoo waxoon ci alxuraan ne bu leen indilee ay xabaar yooyu na ngeen ko gëstu ba xam te itam ulul albaab it la wax suñ borom xel yi lay waxal kon bu fekkee ne suñ borom ndegam borom xel yi lay waxal te tasum xabaar daa laaj xel ak settantal day am solo lool ñuy xam yi ñuy déglu ak yi ñuy bàyyi xel waaye ki nga xam ne mun weesuwut daaray alxuraan yi weesuwut daayira Serigne Touba yi waaye weesuwut liggéeyee Serigne Touba bi nekk ci dëkk bi ak ca bitim réew ak fu mën a doon kooku jar naa déglu jar naa bàyyi xel te Ndiangat TV foofu rek la teg tànkam kon nag ñu ngi ci am mbégte bu baax di ñaan suñ borom eggale ko foo xam ne nii fépp fu ab tasu xabaar da àgg rek mu àgg fa di xam ne it nag dafay yomb lool ndax kun defar ba noppi yaakaar naa loo teg sa loxo loola suñ borom mën na koo defar te yéen ñii ko séq ñëpp suñu borom defar na leen ndax da ngeen a jaar ci loxoy kilifa rawatina xam naa ne béréb bii moom du béréb bu ñuy laaji Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou mii nga xam ne moo yor sëñ Moustapha Diop mii nekkoon na ci kër gii nekk fi bëkk néeg di tëjëk a tijji jamono moo tërë di nag jamono moo tërë di ba léeg-léeg nga dugg ci béréb sag dal ak dalam tax na ba ku xamul sax da ngay jàpp ne kii gan la fi loolu moo la dal moo dal ku mel ne yow ak ñeneen waaye sëriñ bi moom na fi yàgg lool te wér ci barke Cheikh Al Khadim ñuy jéggulu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi yàlla na leen suñu borom jàppale wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah jërëjëf noonu ko waxee sëñ Mamadou Diop kaddu yi am na solo ku wax góor nag di nga wax jigéen soxna Eva Diop moo fi teewal équipe bi nga xam ne ñoo ànd ak Ndiangat TV waaye mu teewal soxna di liggéey bi am solo ci Ndiangat TV soxna Eva tey Ndiangat TV ñëwoon siyaar si xalifa général kulu murid rek yan kaddu ngay sànni ci liggéey bi nga xam ne simb nañ ko sëñ Moussa Diop ànd ak moom ñu ji topp ci gannaawam mu di ko liggéey sëriñ bi tey ñu ngi siyaare woon xalifa général kulu murid nga gis ñaan gi mu ñaanal Ndiangat TV waaye yéen a jim ci am yan kaddu nga ciy sànni rek nga xam ne yow yaa fi teewal jigéen ñi liggéey ci équipe bi yëpp. salaamaaleykum yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di am contentement bi ñu ñëwee fii ci kër Serigne Mountakha Bassirou di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér ñu am contentement ci accueil bi ñu accueil dalal bi ñu dalal di soññu yéen ñëpp di leen wax ni liggéey bi seen liggéey la liggéey bi liggéeyu murid la ñëpp ci lañ bokk di leen jaajëfal bu baax a baax di am contentement tey jii ci teewaay bi ñu teew fii ci kër Serigne Mountakha Bassirou. jërëjëf kon mbokk yi yéen a ko dégg soxna Eva Diop ci kaddu yu rafet yooyu kon nag Ndiangat TV ñëwoon fii tey ci kër